Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom tuba an buraydata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal al-ahdu allazi baynana wa baynahum as-salaa faman tarakaha faqad kafara rawaahu tirmizi wa qaala hadiisun hasan sahih. Burayda yal na yàlla dolli ci moom ngërëm dollee ñu ko fayal nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne al-ahdu allazi naka kóllëre gi nga xam ne baynana nekk na ci suñu diggante ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ wa baynahum ak ña nga xamante ne si ni duñu ay jullit mu ne as-salaa mu ni loolu mooy julli. yonent bi nee na maanaam li ñuy tàqale li ñuy xàjjale ñun suñu diggante ñun ñi nga xamante ne way gëm lañ ba noppi nekk ay jullit lu ñuy xàjjale ak ñi nga xamante ne dañoo weddi loolee moom mooy julli. moo wax ne nag kon faman tarakaha ku bàyyi julli googu maanaam képp koo xam ne bàyyi na julli ci ak weddi mu ne faqad kafara kookee de dafa doon koo xam ne ku weddi diine la ku weddi yàlla la. kon li ñuy ciy dégg rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal foofu ne julli dafa doon loo xam ne lu am solo la ci jullit bi saa boo xamee ne bàyyi na ko moom julli googu ba pare ca bàyyi gi mu ko bàyyi ci ak weddi la ko teg moom moomee kat kon mi ngi ci ak kufru ku weddi la. kon loolu dañuy ñaaxaat ñu gën a fonk julli. boo gisee semaine bi yëpp ñu jël xadis yi jëmale ko ci julli dadi julli dafa doon loo xam ne dafa nekk ponk ci ponki lislaam yi waaye itam am solo lool ci jaam bi mu koy def ci digganteem ak boroomam. ñu xame ci ne itam julli gi nit ki di julli nekkul ne dafa amal intérêt suñu borom bi subhanahu wa taala ba tax mu koy def waaye déedéet julli gi muy julli moom ci boppam sax lay gën a jariñ ndax lam koy indil ndax julli gi njariñ ya cay génne ak meññeet ya cay génne ci ay yiw ak yool waxuma la yooyu sax waaye dina tax nit ki dund addunaam gën a jag ndax suñu borom bi subhanahu wa taala du sant nit ki dara mu koy def te moom nit ki du ci am intérêt ndax yàlla moom amul intérêt ci julli yi ñu julli ak ñu bañ a julli ñuy woor ak ñu bañ a woor loolu ñun lay concerné la cay amee tamit ci ñun lay delluwaat bu dee mbugal tamit buñ ko bañee tamit lana cay fekk ci ñun lay delluwaat kon njariñ la ak ñàkk a jariñu gi lépp ñun lay dellu si waat waaye nag def giñ koy def muy ndigal lim joxe ñu koy def loolu mooy li nga xamante ne moom moo ci dox suñu diggante ak suñu borom ndax mooy suñu kilifa ci lépp moo ñu moom sàkk ñu moom lépp kon bu ñu santee dañoo war a def léegi kon nag sa kilifa bu la santee dara nga bañ loolu nag kon sa digganteeg moom la moom mooy xool lam la ca mën a teg mu teg la ko ca. kon loolu moo tax suñu diggante ak suñu borom ci julli muy waajib lay doon ndax ndigal la lu mu ñu digal ni def leen kon ñun dañoo war a def waruñoo xool nag ñun intérêt baag yooyu yëpp sax waruñu ko gis. te léegi nag boo xoolee mbokk yi jamono ji da ngay gis dañuy noddu ñu ci gën a bari dañuy noddu ñu dégg noddu gi sax waaye du yàq dara ci seen activité ñu doon def buñ noppee tam duñ dem jubali ci julli ga duñ dagg lañ doon def. te saa bu ñu noddee rek doomu aadama war naa dagg jëpp yitte ñu doon def mu dem jëm ci julli. waaye amaa loolu nag am na ñoom duñ ko def dañuy continuer lañ doon def sax waaye sax bu fekkente ne bàyyi woon nañ sax lañ doon def ngir dem julli ga duñ ko matale charte ya ca war yëpp muy dañ koy patamee maanaam julli gi yàkkamte lañ koy julli ngir lan ngir yàkkamtee pare ci julli gi ba delluwaat ci lañ doon nekk. te mbokk mi boo xoolee 24 heures yi nga xamante ni bis bi nga xam ne ñaar fukki waxtu lay doon ak ñeent. ñaar fukki waxtu yooyu ak ñeent boo xooloon la ci suñu borom wax ni la deema ci julli ci waxtu wi nga waxtu wi boo tegee julli ko ci woon chronomètre ko boo ko doon xool tey du mat 20 minutes ci sa 24 heures yooyu juróomi julli yëpp. kon suñu borom teguñu lu ñu mënul julli lu ñu man la waaye liy waral muy diis léeg-léeg ci nit ki wala mu koy xaw a sàggane la koy waral lépp mooy ci nit ki ci boppam lay doon mooy nuur na ci àdduna topp àdduna ba day dem ba mujj xolam day feebar. mën naa dem ba yegg ci fa dee sax xol bu dee nga xam ne day dem ba mujj dootul bëggatee jëm ci lu koy jariñ lu demee ni ki julli lu demee ni ki jàng alquran lu demee ni ki def lu baax ak yooyu dootu ko intéressé ndax lan ndax xol bi day dem ba mujj day dee. loolu nag kon nekk yoo xam ne ay mbir la yoo xam ne day gàllankoor nit ñi saa su nekk kon nekk lu mat a bàyyi xel
yàlla nañu yàlla dimbali bañ mucc ci tawati xol yooyu ba nga xam ne dañu mën a am tanu xol ba man di buur di jëm ci julli yi man di buur di jëm ci julli ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo ñuy mën a jariñ waaye léegi yu baree ba dañoo gàllankoor galfannu ba nga xam ne julli gi sax buñ demee ba di ko def dañ koy defee ak yàkkamte ngir yàkkamtee pare ci julli gi ba delluwaat ci suñu activités yi ñu nekkoon te loolu lu mat a bàyyi xel la nañuy dal nañuy teey nañuy ànd ak charte yi nga xamante ne si ni yëpp sax suñu borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko ci julli gi ñu defee ko noonu bu ñuy julli ñu defee ko noonu ndax kenn ku nekk liggéey ba ngay def wala métier ma nga nekk wala boutique ba ngay jaay bu nit ñëwee di ngay jëndante ak moom da nga teey ba du la nax da nga teey itam ba doo juum ci weccet bi nga xam ne da nga ko koy jox bu dee leneen ak leneen loo jël rek mën nga ci am masala boo xam ne bu leer lay doon kon booy julli itam war ngaa mën a teey ci julli googu ginnaaw ba nga jógee dem jëm ci julli ga boo demee ba yegg war ngaa mën a dal teey julli ni nga xamante ne si ni noonu lañ ko santaane ci charia nga defee ko noonu nga xamante ne da nga joxe lépp la ca war muy sunna yaak farata yu xale ma ay sunna ak yi ci aju yëpp da nga ko ca def yañ ca sopp muy ngëneel lépp da nga koy indi ba mat ci ni nga ko mane sa kemtalaayul kartan kon loolu nekk ay mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ndax julli moom du loo xamante ne si dañ ko war di doye dal waxoon naa ko léegi nit ki nga xamante ni mi ngi góorgóorlu di julli ba pare nag di ko rafetal di sellal xolam ci julli gu muy nekk julli googu daf koy wommat sax ci defar ab xolam defar jukkoom ba nga xam ne ni muy dunde sax ci àdduna day nekk dundin moo xam ne bu baax la ëllëg nag suñu borom xaar ko fa nag ak ay daraja ak ay martaba yu kawe yoo xam ne mooy gën a neex sax dund ko àdduna am te lépp mën na ko amee ci julli googu kon moo tax julli day loo xam ne lu mat a fonk la bu njamoon ci ni li suñu borom wax ne day tax nit ki day génn nit ki ci ay mbon génne ko ci caaxaan ak caay-caay ak jëw ak fen ak rambaaj ak yu mel noonu yëpp nit ki nga xam ne mi ngi julli ci julli gi sell yooyu day génn ci moom boo gisee nit ñi léegi ñu bari ñu mel ne man di julli ba noppi di fen di julli ba noppi di moy yàlla di julli ba noppi di def yeneen ak yeneen ci xeeti moy yi la ko waral mooy comme li ma wax julli gi dañ ko deful priorité dañoo jël seen àdduna def ko priorité jël julli gi def ko loo xam ne dañ koy négliger waaw dañ ciy dugal négligence te loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la waaye nit ki war nay jiital julli ba noppi soog a sax teg leneen lu mu ciy teg bu waxtu julli jotee lépp lu mu jotoon lu mu doon def mu dagg ko dem julli ji avec plaisir nag maanaam am ci bëgg goo xam ne mahabba goo xam ne day jéggi dayoo xoolal nit ki gaa yu baax yi nga xamante si ni ñoom la ñuy roy muy saalixoona yi ak ñeneen lan la doon def ñoom dañ doon yàkkamti sax maanaam buñ jullee tisbaar dañuy yàkkamti takkusaan jot buñ jullee takkusaan dañuy yàkkamti timis jot buñ jullee timis yàkkamti gee ñëw bañ julli ko waaw nga xam dañuy yàkkamti waxtu yi jot dañ koy gàttandoo di ko yàkkawliku nga xam ni mooy waral sax diggante bi ñuy def ay yenn naa fii li ñuy def ci yu yëpp li lan la ngir bëgg goo xam ne dañ koy bëgg julli kon julli day loo xam ne lu am solo la ci jullit bi mu war ko di fonk saa su nekk di ko def suñ ci toogoon di ko développé di ci wax loo xamante ne dañ koy développé pour nit ñi gën cee mën a bàyyi xel mënees na fay nekk ba keroog ñu fiy jóge du jeex waaye nag dañ ci kii rek waaye nañ gën lépp daal liñ ci jublu rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ko suñ borom jaarale ci moom dafa doon koo xam ne ku fonk julli la ku bëgg itam jullit ñi di julli la kon ñun ñi nga xamante ni si itam dañoo aju ci moom seede ni gëm nañ yàlla gëmub yonenteem nekk ay jullit kon waruñoo doyadal benn yoon julli saa buñ ko doyadalee rek dafa mel ni kon dañoo bokk ñi nga xam dañ ko weddi moo tax ma wax ne li nga xamante ne dox na ci suñu diggante ñun ñi nga xam ne ñooy ay jullit ak ñi nga xam ne ñooy ay jullit koleere googu mooy lan mooy astala mooy julli te képp koo xam ne bàyyi nga ko na nga xam ne yaa ngi ci ak weddi la aqdu allazi baynana wa baynahum as-salaa faman tarakaha faqad kafara yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal tamit ak topp ba suba ak jàmm mbokk yi ci waxtu wi ci beneen xadis in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.